ok Xaadim jërëjëf. yaa ngi laaj ba xam ndax nitu yàlla dana am ay jinne yu ko ay mission di ko liggéeyal ak yu mel ne comme ni ko yonent yàlla Suleymaan amoon xam naa xëy na la ngay laaj mooy yonent yàlla Suleymaan ba muy laaj suñu borom daf ko ñaanoon nguur goo xam ne ku dul moom du ko am rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab nag mooy loo xam ne sama ginnaaw sax keneen du ko yeew keneen du ko am sax na ci sunna ne yéen sax wax ne tàggatoon yi dina junne ba mu jàpp ko ba naroon koo yeew bu amat yëpp xëyee gis ko waaye mu xalaat ñaanu yonent yàlla Suleymaan googu tax mu boyalaat jinne ja mu dem waaye loolu daqwantuuta nit am ay jinne yaa ngi naan nitu yàlla ku dul nitu yàlla ju gën a néew dara nitu yàlla ñoo xam ne tekkuwoon dara fa suñu boom sax ci wax yi na ma yarbaan mën nañoo ay jinne ndax jinne kat am na doole am na nu ko suñu boom bindee benn degré bu for bu ko ñoo xam ne ko xam-xam nañ ko waaye du tee nag mën na sa ko tàggat nit ki mën naam aggu fenn ci cër ci yàlla sax te mu am quwwa maanaam degré boo ko may mu mën a tàggat jinne ba di ko jëfandikoo la mën naa nekk di ko yónni di ko liggéey di ko def yëf xëy na di jàpp ne li yonent yàlla Suleymaan amoon su mu jagle ko mooy jinne yi man di jaxasoo ak nit ñi nii duñ leen lor nit ñi duñ leen ragal ñuy dem ak ñëw di doxal Suleymaan ay yëf waaw ñooy dañuy jàpp ne mu nguur gi yàlla mooy Suleymaan ay mbir la su borom xamaloon na ko muy dégg li picc yi wax waaw tàggataloon ko ngelaw ba ngelaw man di ko yóbbu muy war ci ngelaw di ko yóbbu tàggate ko jinne xëy na maj moo ko haadihi al ashyaa mbir yooyu yëpp global la yàlla dul jox keneen waaye benn ci par yooyu suñu borom mën na ko suñu borom mën naa tàggatal benn waliyam tàggatal ko géej wala mu tàggatal ko mu xam dara tey ci waxu picc wala mu tàggatal ko mu xam mu jëfandikoo jënd tey wala mu tàggatal ko mu war ci ngelaw xëy na waaye yëpp booloo na nga mën ko jëfandikoo nu mu la soobee nag loola xëy na mooy li Souleymane jagoo benn wala déedéet li Souleymane jagoo mooy jinne yi seen bopp doon loo xam ne dañuy dikk nii nit ñi di leen gis ñu lay gasalaka di la wutal or ak di la liggéeyal daal di la tabaxalaka defal yëf di la bayalaka def yëf jaxasoo nit ñi duñ leen lor duñ lor nit ñi duñ leen ragal xëy na loolu la jagoo waaye am maa tàggat jinne nii nii rek ba mën koo jëfandikoo loolu ku dul sax nit yàlla mën na ko am waxuma laa ko yàlla jox ab cër ndax ñun nag liñ gëm mooy wa maa yafi mu'jizatan nabiyyi yajuuzu fi karamatil waliyyi comme ni ko suñu wax ci Masaalik ñun amuñ tàqale ci diggante mu'jiza ak karama illa da'wa nubuwwa mu'jiza mooy loo xam ne kim feeñ ci loxoom day woote ne yónente la ba noppi argumenté boppam saxal lu wane ne nangu nañu yónente la bu dee wali nag liy feeñ ci loxoom la ñu tuddee karama loolu léegi nag ci ulama yi daa am ñoo xam ne day jàpp ne am na ashyaa yoo xam ne taqa'u mu'jizatan wala taqa'u karamatan mën na dikk doon mu'jiza waaye dikk doon nubuwa bokk na ci comme yooyu tasxirul jinn bokk na ci comme ihyaa'ul mawta dekkal ku dee bokk na ci ibraa'ul akmahi wal abras yu mel noonu daal waaye li nga xam ne mooy mazhab ash'ari yi ahlu sunna wal jamaa al ash'ari ñoom li ñu jàpp mooy waaye fii mu'jizatan nabi yajuuzu fi karamatil wali lépp lu yàlla di def mooy mu'jiza pour yonent rek mën na ko def muy karama boobaa nag la tàqale karama ak mu'jiza mooy da'wa nubuwwa ak taxaddi mu'jiza la ànd ak taxaddi mooy moo am rek man gaag mënoo te mu'jiza it waxtu wa muy am ba ab yonent du ko def ku dul moom du ko man bu dee karama nag li la yàlla teral te wali mën na ko teral sa morom wali ba xam yéen a bokk benn temps di dund ba du ànd ak taxaddi wali yi du ne mën naa nangam déedéet moom day feeñ ci loxoom rek léeg-léeg mu yëg ko léeg du ko yëg léeg mu soxla léeg du ko soxla bokkut na mu'jiza nga mu'jiza moom ab yónent naan sama aayatu sidqi mooy lii wane ne yàlla ma yónni mën na maa def nangam mën na maa rey nit dekkal ko mën na maa taxawloo jant mën na maa taxawloo weer mën na maa xar asamaan mën na maa xar géej mën na maa nangam taxaddi mooy loolu karaama doom taxaddi karaama wali moom ñaare bu karaama di feeñ sax ñaare du ko jublu xaaliban léeg mën na koo jublu nag léeg-léeg mën na koo yëg léeg mën na ko bañ a yëg bokk moom ñu daal ci suñ mazhab al ash'ari mu ahlu sunna wal jamaatul ash'ari ñoom li ñu jàpp mooy la tàqale karaama ak mu'jiza du jëf ji jëf ju dikk doon mu'jiza rek mën na dikk doon karaama illaa ma dallat as sunnatu wala al ayatul qur'aniyya tekkale lii kat xaasatun li nabi la waaye bu dul loo xam ne xaasal nabi la rek amul benn cëslaay bu tekkale xaasal nabi la ni muy dikkee doon mu'jiza mooy doon kawteef doon miracle doon xarbaax ci biirante mën na lay dikkee doon miracle doon kawteef doon xarbaax ci ab wali du faa yi kon du jëf ji waaye li leen di tàqale mooy ñaari mu wax rek mooy kii day woote ne ab yonent la kee du ko woote kii day def taxaddi mooy day wane ne nangam laa leen defal ngir ngeen xam ne yàlla ma yónni ndax loolu nag day tekki moomeelu yàlla gi ku ko sañee jëfandikoo rek dama ko faral misaal ci ay xeeti Orange Money yëkkati fiif rek boo dikkee ci borom casque Orange Money bi ne ko jox ko benn numéro téléphone boo xam ne yuroo téléphone bi ne ko retiré ma fii nangam bu retiré lay wane ne borom numéro moo la jox ndigal mooy bu retiré kooka day war di defam ne bu wala di wala du sotti moomeelu yàlla gépp nag muy adduna bi wala yónente di ci mën a jëfandikoo nu mu ko sabee yàlla di validé
bu nee yónnente laa nga ne ko déedéet daan xaaral ma xar géej gi bu joxee ndigal géej mu xar rek suñu borom day validé géej gi ak xar bu joxee ndigal weer pour mu wàcce wala mu taxaw rek suñu borom day validé géej gi taxaw noonu yàlla day validé moo ne kon kii maa ko yónni ni nga xam ne yow borom téléphone bi jox gone sam ne ko dama ci borom casque ba ne ko na ma retiré 10 000 francs sama téléphone kooku retiré 10 000 francs bu validé bi yeexee rek mën na am ay doute ci ba xam ndax dañu laa yónni déet waxuma laa buñ ko validé far waaye bu validé rek immédiatement day wane ne kon yow mii dañu laa yónni loolu mooy mu'jiza mu'jiza nag taxaddi bu dee karaama rek doon rek taxaddi waaye lépp lu doon karaama mën na di ko doon mu'jiza lu ko doon mën di ko doon karaama kon li leer mooy lu fi yónnente ma ci xar baax rek yàlla mën na koo tere ab wali yi waaye lay leen di différencier ne kii yónni wali yi mooy loolu doon rek taxaddi te kële day watu yónnente te kii du ko wote waaw bitaal yi kon demee ne tasxiirul jinne tàggat jinne waxuma sax ay wilaaya ak defee waaye nit ku àggul fenn ci yàlla sax war naa mën a tasxiir jinne léeg-léeg ci yenn yi wala taala alam bi sawaab